أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen jotaay yu am solo yi ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a ne. mbokk yi tey dañu fas yéene dikk ak yéen ci benn secret bu am solo bu jëm ci wàllu képp koo xam ne da ngay lijjanti dara muy moo xam ngay lijjanti lu mel ne visa wala ngay lijjanti lu mel ne béréb bu liggéeyukaay wala ngay lijjanti lu mel ne béréb boo xam ne da nga faa bëgg a liggéey employé wala lu ni mel fexeel ba teewli secret bi nga defee ko nii ñu koy waxee incha allah rabbi boo ko defee suñu borom dina la jàpp na lool ngay sàkku ci lu gaaw lool. bala ñuy gën a sori ci secret bi dañ lay wax yow mi gan ci pass bi. boo abonné gul ci chaîne bi ñoo ngi lay wax nga abonné te j'aime vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom lu mu gën a yaatoo ci la gën a mbokk yi nga xam ne dañuy bëgg a def lu seet wala ñu bëgg a def lu listixaar moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew te bëgg ko leen defal benn ci ñaar yi mën nañu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 77 684 28 28 mbokk yi yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi mu xam ne ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñuy waxee ak yéen képp ku si yittewoo rek mën nañu contacter. ñu def ab fàttali bu gàtt ci njariñ yi nga xam ne garab gi di mu xam làmboo na ko. garab la goo xam ne dafay yokk kàttan bu baax a baax a baax garab la goo xam ne dafay yokk mànni bu baax. garab la goo xam ne dafay dundal walax njaan muy garab gu bari njariñ képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi. kon mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci secret bi neen indil tey muy secret wa rafaxnaahu makaanan aliyan muy secret boo xam ne képp koo xam ne yàlla dafa dogal ngay lijjanti lu mel ne visa wala ngay lijjanti béréb bu liggéeyukaay lépp loo xam ne looy lijjanti te muy lu jafe fexeel ba def secret bi incha allah rabbi. na nga fexe ba bindulu wa rafaxnaahu makaanan aliyan nga fexe ba bindulu ko 158 moom nga koy bindulu saafara buñ la koy bindal nag nañ fexe ba makaanan miim googu noonu nañ ko yaatal maanaam nañ ko bind 158 fois boo ko bind jëm miinu makaanan aliyan miim googu da nga koy yaatal. boo ko yaatalee nga jël sa tur def ci ak sa turu yaay boo noppee nga jël xadadu nafsi muy 5995 nga def ko ci boo paree lii da nga koy def saafara bu dee nit nga koo xam ne da ngay di jëtt lu mel ne visa wutal lu jugee ca ambassade ba ngay ñaane visa moo xam ambassade bu man di doon wut aw kayit bu fa jugee nga boole ko ak lii sangoo ko. bu dee béréb bu liggéeykaay wutal lu jógee ci béréb ba nga bëgg a liggéeyee nga def ko ci sangoo ko bu dee looy lijjanti lu man doon fexeel ba boole ko